nit ku ñuy may du taamu aussi tamit damay dégg ñu naan képp ko nga xamante ne ñu ngi ko may mu naan ñu dollil ko wala muy xeeb lu ñu ko may nee nañu wax naan kooku ab baadoola la may laaj nag ndax ñun am na ñu am xel wala bokk ñu nekku ñaay baadool ndax àddina boo fi nekkee lépp la nga xam ne am nga ko ci xéewal rek suñu borom ba moo la ko may te n'était pas obligé mu may la ko kon lépp luñ la may yow bu fekkee yow ko am xel nga et tout ça waroo ko xeeb kon li nga xam te yàlla xéewalal na la ko donte as tuut la ëpp la keneen yàlla moo ko moom di maye lu mu la may yow santal amoo pour di kaas parce que amee loola ko dafa baax rek moo tax mu may la ko te yéene ne ku ñu may du xeeb kon yàlla li mu la may na la doy li mu may kente moom yàlla am na droit wu may ko ndax alalam la moo koy may kum ko neex mais nag malheureusement ñun dañuy focaliser aussi nga xam ne ñoom ñoo am ba nag yaa fàtte ne ñun yàlla am na lu mu ñu defal te nag nit ku ñuy may da nga war a reconnaissant te nag ñun lépp lu ñu fi am ci xéewal yàlla moo ñu ko may te duñu war a doylu par rapport ak loolu kon yàlla na yàlla tàggat suñu xol ba ñu doon ay nit yi nga xamante ni ñu doylu lañ waaye aussi tam nekk ay nit yi nga xamante ni yu reconnaissant lañ jëm ci moom